gaul, dengar tarde. Lama lah dal, sama patah sama buta senuku. Kali baku sama bos. Sama yai, mayonnaise, bama, lait utilisé. Bama, mayonnaise bikinanère. Bailam khuyul gontu bëgg xaliss bëgg jigen jaral na ko fecci gunda nda te ci jigen bailam panan di tella dor kat la da fay tegil bailam meuna ju meuna ja bailam amna bala bailam shiri aida bailam amna mami eh gor bailam naga neex neex eh mani Wow, yo xale bu jigen bi ma sha Allah mama yow mom mo sor rek nga ni ma sha Allah yow mi moy tul chat sama fans nga nak ci do nek ma ni villa dem dafa am yu may lijeenti ni rek legui ma ñoo yaguma wutal kareem bu ñul nga duggal ko sa pochette bi ana peta bu ma la joxon mu ngi ci bi sac bi ah ñame nga chat de wa mama ma waxtan nga ak papa ci li ma la waxon tay la mardi tay la sama gan bi di ñew de ha kon tay la mardi bula dara nakare gis nga sa papa dem waxtan nañ ci bu baakha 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 baax xamna dafa genn mais bu ñewé dañ ci gëna waxtan en tout cas mom gis nga mama sama gan bi di ñew bokut ak sama yenen gan yi franchement il compte beaucoup pour moi baxna bëgg na ma yërem na ma xam nga man fim toll ni dama tollu ci sey te sama morom yépp ngi sey ki mom bokut ak goor yi fi doon dugg dimbalima lu ci mën daal gën ma waxal ak mom yow xam nga na sa papa man may tiabé may tej man may tej dafa genné ni mais bu ñëwé dañ ci gëna waxtaan wax yow pour yow mama yow lutax yow ma wax lako yow mi fi nga duggal sama papa war nga mako wax kon loolu ngay di jënt lool da nga bëgg tax nga wut benen wa yow di tejje ke tejje yow li kon baxna moytu len ciap ngeen joggé rek di gétaru ni rek baxna yalla len ciap xeex lo rek xala yi botam dakhna musol dalam di dem topu yom di dem baylam beugun da botam dakhna mu deke daw di jem daw ni do khande ay waji la fek rek yang ci wer yere wer yere wer yere wer yere rek ba yang am jam ah dang ci japp ni ah goor day jappale jigen gisna rek waru nek ci keur di liggey rek manko gisna jonge di man ay wajji de tay tel nga fajaru di ah wa numay dafa am luma don di jeunti ji wallahi fe ne lo di jeunti sunu grand place be xam nga ya fa xew rek lolou la demone di rek lay ci ah lolou la taxna ma nga ci bir des kay dama la soxla hmm ba jam la din don waxtane demb ci goudi non waxtane lan ganou mam bi ah waaw waaw nga deug tay la tay la wara ñew ah tay ji la est ce que ndey sa mamé ngi ni di dem ah te fi nga taxaw fi la taxaw wax ak man nama sama gan gi dama ñor waxal ak sam papa ta waxtan ak mom wax ju nak du len ludut sa xadar gi nga nekké gaawa mer gi nga nekké ak di daanu kris ak yoy yep matu ko fi gan bu ñewé dang koy taral deglu ko ba xam lu muy indi ndax gan mom bu yobbu wut rek bu indi wut rek dana yobbu ma bëgg nak bu ñëwé tempo tempo rek amu solo amu solo amu solo inshallah baxna ndax so amé doom mu am gan gu toll nonu dem bele mu koy waxtane bu ñëw ñu taral ko rek bu ñëw dana fekk ay nit yu mar kilifa deug la ñu taral ko comme ni taralé gan dana kontant inshallah et lool na sax na ta fa def fa fait pas non lo am problème mom bu ñëw rek inshallah rabbi lool tax nga neex ma dina waxtan ak mom bax soob yalla ta tempérament bi day sédd guy wax deug yalla tax kon ya ngi ci bir ba ma ngay noppalu ji kon ma ngi ñew deeng ba baxna baylam xeyul gontu bëgg xaliss bëgg jigen jaral na ko fecc ci gunda nda ci jigen
baylam panan di tele dor kat la ta fay tegel baylam mën na ciu mën na ja baylam amna bala baylam ci alhamdulillah dama ker bi alhamdulillah dama rek kay ndala ma yeeng ci jamm sam rek sante yalla arkal la ndala sante wa sam yewit sante wa lam alhamdulillah sante yalla papa ki la la don wax ndaysan ki de nit ko bax la nit ko ma beug la ko ma yeuram la franchement bima xamanté ak mom batay rëccumako ndax té musuma né kay fekk ma fi wala gañu and fi lool motax nak bimu juggé pour gis len ma dal ci sawar deug la yow daf mel sa mo dakh la ah yaang koy jay de ki demay moroma boy yaayam ñaaw na légui de bamuy tollu ni mom ah bu né wërañ ci koñ bi da tar kal rek musa samba waaw sa papa mom togn rek lay def waye li nga def ni dañ ci contant lool ndax suñu dom ji bu fekkon nenen la démé yit jotay bi ni mu amé non lay amé wat parce que mom neubuñu dara ndax ñun ñoko ko yaré kon nak li nga def yowit dañ la ci naw sante la ci gëreem la ci ndax lutax nit ki boko bëggé dang koy top xam kam moy wajur li nga def mom contant nañ ci torop waa jërëjëf légui kon ngeen waxtaan baxna entre goor ak goor dëw soalé té sama pa am ben problème ñom ci biir jërëjëf jërë ngeen jëf gis nga da kër gi né li né fi am rek ambiance rek la di def ndaysan na ngeen def sam ana wa kër yi naka liggéey bi dama rek kay ndalla ni la goor bu yalla défé mu gis ku mu bëgg li nga def lu rafet la déplacé ñeu say famille wax fu laak fa ki dé mom gis nga ko moy magi mami yow mom tay naaja nga jajeuf ah mané tay naaja nga di waaw ma ñeu daw waaw baxna ba ci kanam waaw ba ci kanam père yow affaire yi tek ni moy lan nak père yow xam nga ni sama moto dafa pan tamit affaire yoy moy lolou tamit jëm ma jox ben jouni sax au moins ma genn fi ni dem jël calando fay 300 wacc croisement après suma jëlé fofu nonu taxi bokk bokko yi fay 1500 dina ma déssé 3200 yoy nonu ma jël ko 100 francs ma sa rakako benen 100 francs ma jël ci ndox naaj bi dafa tan yow man suma tel gi fa la jëlé jouni bu ma la jox man système mi ngay def ni xam na ko man mos na la may sama xaliss man do ba sa yi ngay def Ah papa ba am jappal ci li jamm xam nga ni man ñaanoma non non xolo jaruko xamna lima la xolo jaruko xamna lima la père dina ma jox té nga japp ci li père yor lu mu la jox système bi nga bëggon def xamna ko lo ñi dañ leen di encourager jaju fay jaju ci lu mu wax ni nga xamne dañ ko wara encourager jaju waaw amal jamm jaju jaju fay jaju fay jaju jaju wa baaxna papa waaw dama rek en affaire yoy nonou lolou te beug ñaan loy ñaan li lay wax ñaan calendrier beug la ñaan di wiri ara ma ñaan waji te rus ko wax yoy goor du ñaan ganaw lolou nit so ñew ci kër ba wax sa beug ba nopi war na na xam si lan nga yëngatu xam nga jël sa dom rek may ko nit bu dem xamoo ci mu yëngatu worul dekk bi legi dafa jaxaso ba nga xamanteni ya ma gëna xam wala nak ci lan nga yëngatu ah papa contane na lol ci laccé bi wax deug yalla man nak commerçant la damay jaay jeun deuguma commerçant la waaw ci ay jeun lay yëngatu waaw man may Omar Yaboy ci marché poisson Omar Yaboy kay Yaboy kel lek tu ko di papa ma ndima wax dafa ferme la gueule galan ay Omar Yaboy nga rama lol ngay re man ma wara joyuma di re di la dimbal ngay dof dof ay adam mami kala vien man ken mo so ayap ben goor mo so ayap waaw ya ngi deggal tegi sa nokk nga mo namur ya ñak fayda yow ya ñak so ayaw man ay fatay na la may ajak do yow ya ñak personnel ya ñak bëgg ya ñak jom ya ma ruslo deug la kay mami ya mbam jom papa da ko la nga nam nopil may ñu jaay tak jom yow jaay ko tu jeun lan mo ci ne may wax sama jaay ko tu jeun mo gën sacc ku ñew nga dak li lan la ni ma ko may sama dom may mako sama dom may mako ko sama dom jaay tu fassé xam nga la lay bëgg sa gëmi ñu nango tuja naka tax ci ñaka faade ñaka personnel te ñaka bëgg jaay ko tu yabay mo gën sacc fa gëmi ngi di ngeen ko tej wala du ngeen tej seen gëmi ku ba jogol ngeen gën dokol nga genn keur gi bala may juk wa d'accord wa papa
bala ma genn sa keur nak bëgg na nga may ma wax la ñaari ba ngeen mo te ga dem waaw man nak au fait tuduma Omar Yaboy man musse sambula tuddu bay bo nga tuddu ngañ je suis un directeur général bo xamné je gère une grande boîte qui paye ses employés après chaque fin du mois de nga mo wala déggoma man may gérer banque bo xamné ci bop koñ bi fi ci rond-point bi man may DG bi fofu d'accord légui nak man nak comme que dama doon bëggante ak sa dom bëggon na ñëw gis ay parents deug la xam nu mu toggé wax deug yalla comme que dama koy jël yobbu ko ci sama yaay bëgg na xam fu mu joggé fan la ko bax nga waye lima yaakaaroon wax deug yalla dama ko fi fekkul def lolu ma ngi leen di jéggalu bu baaxa baax def lolu boy amon na ñoxtu bu rafet nak ci mom vraiment continue waye comme ni nga ko waxé won lolu lay def voilà ma ngi mo namu mo namu dimbali ma ngir yaw deggil sa loxo yow à partir d'aujourd'hui jëlal sa numéro nga supprimer ko sa téléphone mon amour noto mon amour voilà mon amour noto mon amour noto way mon amour eh mon amour ay wa xalé bi ta nga ñew tok wa dabi len mon amour yeen bala muy dem suma waxe nga nan ma ci dama ko tejj ne xana tay tab bi da dam dem len ngeen dabi mon amour bala muy dem war nga amana té yewit deug la nit ko budé wax dang koy dégglu bo mu agalé exactement wa yow ku ñew nga ramasse mu dem wallahi mon amour ndaysan dafa gawa gedd gor ko gawa gedd yow yoro dara ku ñew nga dakk mu dem ma nga ci biir legi na ma dépasse bi fekk damay dem mass nga na dojju na doomu tubab eh mon amour oh mo gor gor du gawa gedd nak gor dafa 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 am caractère ñak jom touti sax waaw mon amour jogal rek nga jog tamit lolu dafa tul mon amour gis nga li de moniem e ñu dem ci kër bayram nan ñeen seeti bayram mané kër bu né amna ay phénomène gis nga kër bayram ak catastrophe si si mo catastrophe